يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار بالقدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. تبارك الله. mbokki téléspectateur ñi seetaan fii ci seen télévision Aïnou Mady TV di leen nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak suñu ziyaara suñu PDG El Hadj Abdoul Aziz Thione. ñaan suñu borom yal na borom bi dolli defal ko jàmm, defal ko ay njabootam ak yi way juróom ak képp mu bokkal liggéey bi fii ci Aïnou Mady TV, rawatina suñu wëllëre wi di Serigne El Hadj Dramé ak tabarakallahu oustaz yu baax yi ñu ko seqal ci Aïnou Mady TV. man seen mbokk Cheikh Seydil Hadji Malick Seye maa fas yéene ànd ak yéen fii ci Aïnou Mady TV pour présenter leen suñu émission bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy émission siira xayrul adnaani, muy waxtaane jaar-jaar ak xew-xew ak biographie ku ñu tànn ki di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ñu fas yéene koo jàngale, fas yéene koo jàllale ci bindum ci téere suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ibnu Ousmane, ci téereem bu siiw boobu ñuy tuddee xilaasu zahab fi siirati xayril fa tabarakallahu. mu mel ni siira nag buñ ko waxee dañuy wax dund Seydina Muhammad, waaye siira it buñ ko waxee dañuy wax jaar-jaari Seydina Muhammad, waaye siira buñ ko waxee dañuy wax xew-xew yi nga xamante ni tabbi na ci diine lislaam te ku tedd ki àndoon ci ak saxaabaam yu tedd yi, daan ca xare waaye daan ca góorgóorlu ngir taxawal kalimatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. fa tabarakallahu. mu mel ni téere boobu di xilaasu zahab fi siirati xayril arab muy téere boo xamante ni téere bu ama am solo la lool ci wax ci ku tedd ki ci ay jaar-jaaram ak ay xew-xew, ndax bari na borom yi téere yu bind ci biographie ku tedd ki. ñii dañoo wax ca leer ga, laataa leer gaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii wax ca juddu ga, laataa juddu gaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii wax ca moom ganek àdduna ku tedd ki, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii wax ci nampalu ku tedd ki, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii waxtaan moom ku tedd ki fi mu yaroo ak jaar-jaaru na mu yaroo lépp, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii wax ci ku tedd ki fi mu jaar ca kër baayam bu tedd boobu di Aba Taalib ba ko yar, ci fi laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii waxtaane commerce bi nga xamante ni ku tedd ki daan na ko def, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii bind waxtaane takk soxna wala denc soxna ku tedd ki, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii wax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam kañ la ko suñu borom yónni, kañ la ko suñu borom woo, kañ la ko suñu borom wax ni ko man maa la tànn ngir nga xettali mbindeef yi, man maa la tànn ngir nga dimbali àdduna, waaye maa la tànn ngir ñëpp dugg aljanna, ñëpp mucc fekk si ma, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii waxtaan ana kan moo njëkk a gëm rasulullahi, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii waxtaane ku tedd ki ñaata njaboot la am, laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi. ñii wax ci ku tedd ki ana ñaata soxna la dencoon,
laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii wax ci ku tedd ki ana kañ la gàddaay jóge Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii waxtaane moom ku tedd ki ñaata xare la xare laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii waxtaane ku tedd ki ñaata gàtt la amoon laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii waxtaane ku tedd ki ana ñaata yoon la aji Makka laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii wax ku tedd ki karaw yu weex yi nga xamante ni jaxasoo woon na ay karaw yu ñuul ñaata la woon laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii wax rasulullahi ay saxaabam yépp ñu toll laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ana saxaabaam yooyu nan lañu doon tëddee ak moom ak nan lañu doon jëfandikoo ak moom ndax amoon na benn stratégie bu mu amoon moom rasulullahi laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii wax ku tedd ki ana nan la gouverné woon ak saxaaba yi laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii wax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ana ñaata fan la feebar mooy feebar bi nga xamante ni moo ko yóbbu ca boromam ñaata fan la wala ñaata weer la wala ñaata bés la laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii waxtaane ku tedd ki ana kañ la faatu ana kañ la génn àdduna dem wii ji boromam laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi ñii waxtaane fañ ko denc ana nan lañ ko fa dence ak bañ ko fay denc nu mu mel laataa loolaa jeex lañu xam jeex ñu sonn bàyyi lépp rasulullahi daje foofu maam Seex Seydil Haaji Malick mii ma bëgg a waxtaane ak yéen boo leen déggee seen baaraam ci émission bii di ñëw dinaa leen wax ni moom fan la jaar ak ñun ba xamal ni kuy rasulullahi ci seen présentation ci siiratul anbiyaa yi man Seex Seydil Haaji Malick ànd ko ak yéen fii ci Aynu Maadi TV wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا وانزلا بالتواون